ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له di nuyu mbokki taalibe yi teew jotaay bi yëpp tey rafetlu liggéey macha allah xëy na kàddu yi sax mën naa ñàkk ndax li fi jot ma ko wax léegi wax na wax ñu ma am na sëriñ tey suñu lépp sëriñ suñu lii moom suñu dal suñu bëgg suñu teew suñu dig suñu lépp sëriñ la ndax li ma def lépp la fi te ñun wax dëgg yàlla yoonu murid defuñ ci dara lépp sëriñ la gënoon naa métti gënoon naa tax moo ngi dee jàppoon bañ a bàyyi nga xam nañ bëgg te suñu mag bi muy daj li muy daj di ñaan li muy ñaan kenn fekk ko ci ba liggéey li muy liggéey ba teg kon ñun lenn moo ngi dese mooy ñu ñëw jariñ mag ñi ñoo ñu raw ci diine ndax kon ñoo jaamu yàlla ëppoon ñu pas-pas gën la ñoo raw ci xam-xam waaye terewul yéemal mooy sëriñ bi dara ndax jaayante ak sëriñ bi ci pas-pas ci doxalin ci lépp ngir seen bëgg daan jël seen lépp jox ko sëriñ ba ci si mbàkki mosu sax am na benn bis benn waay na ko yow sa jaam yàlla ko metti bii lan moo ko waral ndax ba la sëriñ bi waxoon ne la bàyyil julli bàyyil woor ndax di ko bàyyi mu ne ko waxuma la bàyyi julli bàyyi woor de waaye fekk sol moo ko xool kon te kooku ak ni mu mel ci diine ak ragal yàlla gi amee ba noppi àttana wax loolu kon am fu mu teg sëriñ Sëriñ Ibra Fall li mu reyee gars yi pas-pas bu wér la akuk nangu àggoon na ba ci bu ko suñu tubaab wooyee di ko yéene ba suñu ba joxañ ba lay jaar loolu pas-pas la te ñooñu amoon xam-xam fu gën a ragal yàlla léegi nag jamono soppeeku na dañuy wet la sëriñ di ko jaar ci ay téere suñu tubaab li ñu boolee ak moom day téere li ñu boolee ak moom day téere loolu suñu borom moo ko def moo ko dogal yow ma alasta awwala xam la sami tàggal li ba suñu borom naan alyawma kii alastu bi rabbikum xaaloo ñu ñëwoon bare ko ñoo xam ba ñëw fii ci àdduna gëm am ñu war ñun ñëw gëm nekk jullit wala tubaab nekkaat ay murit kon dañu war a gën a yokkaat suñu pas-pas ak suñu doxalin suñu diggante ak sëriñ mënuñu am lu ëpp sëriñ bi léegi bu ñu def sëriñ bi ñun li ñu doon ak fi ñu jëm yàlla def nañu ay murit nañ gën a yeesal pas-pas bi gën koo daasaat nga xam ne jamono ji wax ji bari na lool waaye li wax yi bari amul kenn ku ci benn sëriñ ñi mu defar ñi àndoon ak moom ñëpp kenn amul ci kenn koo xam ne am nga moom koo xam ne lu mu laal mu barkeel fu mu jaar mu barkeel fu mu tudd nga barkeel tey jamono neex ni mënuñu ko weddi loolu duñ ko nangu ñun nag mënuñoo dem lenn lu ay murit complexe gi ni ko jël teg ko na le nga xam ne booy déglu waxi ñii da ngay dem da ngay sonn ndax am na ñoo xam kenn xamul luñ bëgg kenn xamul luñ bëgg ci lan ci doxalin dañuy jàpp ne sax amoo xam-xam fekk na yow kenn rawul waaye lan ma ko waral mooy sax secteur gi ngay dem ak ni ngay doxee moo ngi dégg sànq benn jëriñ bi wax ne diplôme moom ñu wax ne ngërëm ci jamono yi si mënul sax bu la gërëmee bu suñu baax da ñëwee jërë ngay sàkk ngërëm waaw ngërëm de baax na waaye ay ngërëm da ko gën ndax jamono jii képp koo gis muy jàng bu amee benn diplôme du tax mu bàyyi dina wutaat beneen ñu ko joxe exemple rek ki jàng ba am defe dana wuti bac te ki jàng ba am bac dana wuti licence boo amee licence dana jéem a master ba doctorat te loolu rek ay diplôme kon boo amee ngërëm si mënul soit nga ci fexe dolli ngërëm si ndaw topp ko noonu ba war nga koy jógee ndax yoon yi amul wàcc de rek bàyyi rek si yàlla jël sa bakkan bi amul wàcc suñu tubaab mosal na ko dundam gépp da koo sant ci liggéeyal yàlla ak tàgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi bàyyi ko musta noppal kon ñun léegi ñu bëgg def ñu noppal yoonu amul noppal yoonu jaayante ñu xam ne yoonu gënoon naa métti léegi nag li des mooy ñu jiital ko ak xam-xam waaye tamit sellal pas-pas yi rafetal doxin yi te rafet njort ci nit ñi loolu dafa am solo ak taalibe ak yar ak i teggin moo koy accompagner ndax si mu tax daal wax ne ku yërul doo yor dara bu amul ay teggin doo teggi dara suñ bay jaxal wax ne ab yar moo tax ñu naw nit ki teg ko ca kaw di ko naw
waaye ñàkk bu yar moo tax ñu ajjee nit ki ca kaw di ko caw kon ab yar ak i teggin mënul ñàkk waaye tamit nag rafet njort ci nit ñi te xam ne inna ba'da zanni ismun lenn ci ñaaw njort yi bàkkaar lay indi ku gis sa mbokkum taalibe ak ku mën a dem ak ku mën a àndal rafet ci mënu njort rek kon yàlla na yàlla doole dimbali te sutural la te xam ne ñun mënuñ suñu bopp dara ak góorgóor rek lañu wax yàlla mi nga xam dara taw ko yàlla ne kàttanal ñu bàyyi ñëw sëriñ bi ndax mënuñoo doon lu ay murit képp lañu woon kon yàlla ci yàlla dëgëral te nangul ñu suñu liggéey barke borom Tuubaa mun ko al Xadim jaalani asna Xadim